di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew du ñu lim ndax naaj na ba noppi jégalu sax ñi toog boobaak léegi ak ñi soxla tënk ñu ñëw ba agsi waaye yëpp nañ ñi tënku nanu lool ñu jégalu leen ci bu baax a baax li ñu amoon yéene mooy liggéey bi lépp pare démb bu ñu xëyee rek ak saisi lan basaan yi tàmbali loolu mooy yéene ji ba ci dernière minute yi dogal sotti ko ñu nangu ko itam moo tax mu naaj nii waaye ñoo ngi ciy jégalu ñëpp bu ko defee ñu ngi ci jotaay bi ak sunu bàyyi Alxaaji Babacar Diop mi ngi ànd ak sunu xarit sunu soppe Serigne Abdourahmane Diop di càmmiñal sunu jigéen soxna Marie Kati Diop Oustaz Alxaaji Malick Mbaye waaye itam sunu bàyyi sill ak waajur yu jigéen ñi ci tànt bi ñëpp maman Fatou Dabakh nga bàyyi ko ba Kébémer bu dee ñu ngi ci tànt bi na jege si nii ñu yoon teeg xale yi saakoon teeg ñoom suñu bàyyi Babacar defal ñu ñaan ñu tàmbali liggéey bi xale yi itam ñu jéggalu leen bu baax xam nga ñoom tabarakallahu gis bi dañ koo yenu moo tax fi mu ne nii ku ci nekk yaa ngi température bu yéeg ba nga xam ni moom buñ sañoon rek tabarakallahu yal na yàlla motee lépp yaay ma ñëw ni أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي طول لا إله إلا هو إليه المصير ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا ولا يحزنك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسلهم ليأخذوا وجادلوا بباطل ليدخلوا به حقا فأخذتهم كيف كان عقاب وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون عرش ومن حولها يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة علما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم صدق الله العظيم لما قسمت البحر إما ولما يوم سمجت لبلدارا سرايت حاجا تغدا في ماء حاجا تغدا في تيمي في جنة دارا سرايت
الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يؤمنوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من النبأ ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر وتولى عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نذر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول كافرون رجاء يوم العصر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربهم أني مغلوب فانتشر ففتحنا أبواب السماء ماء منهمر ففجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر خلقه وعملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا كذلك من كان قدرا ولقد تركناها آية تخرج من مدكر فكيف كان عذابي ونذر صدق الله العظيم. parce que riwaaya bu jafe la xale bi nag xadis bi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko muy na ngeen yar seeni doom ci bëgg seen ab yonent muy sallallahu alayhi wa sallam kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu am solo la te kenn ku nekk yonent bi daf la war a gënal sa bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko war a xamal xatam Omar man maag yow ku la gënal sa bopp Omar ne ko man de yonent bi nag yaa ma gënal sama ndey ak sama baay waaye nag gënaloo sama bopp yonent bi ne ko Omar sa ngëm balaa mat ma gënal la sa ndey ak sa baay ak sa bopp beneen bi ci def mooy bëgg waa kër yonent bi xale bi wax ci hadis wax nañ ko ahlan nabi karimu wa azimu hurmatahum lil Mustafa jaddihim bi waa kër yonent bi na ngeen leen fonk na ngeen leen ormaal lan moo tax ngir seen maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne nag moo ci ëpp solo te mu wax ko nag muy ki nga xam ne dafa jàng alquran ba alquran nekk ci moom mu ne kooku bu yomal xiyaamee yàlla daf koy def ci ker aras bis ba nga xam ne benn ker am fa lu dul ker ba mu yomal xiyaam bis bi nga xam ne day tàng lool dañu wax ne wa xayru ma yutla huwa alquran wa xayru ma yunfaqu fihi almaal huwa alquran li gën ci li nit di jàng mooy alquran li gën ci li nit di def alalam mooy alquran te gis nga seen doom yi di jàng alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko ci hadis bu wér bu demee ci Bukhari Muslim da nga ko ca fekk ak yeneen téere ahadis yu bëri muy bu yowmal xiyaamee xale yi déglu leen yéen ñi bu yowmal xiyaamee da nga gis wàjjur woo xam ne day nekk biir aljanna ñu tegal ko seesu buur mu sol mbaxana moo xam ne mbaxanam teraanga la mbaxanam or ñu takkal ko ay takkaay yu rafet mu am ay teraanga yu bëri muy xool ba mu yàgg mu ne waaw man teraanga yi fan laa ko amee muy takkaay yi sees bu rafet bii ñu ma tegal fan laa ko amee ñu ne ko day say koor mayu la ko say julli mayu la ko say saraxe mayu la ko waaw kon foo ko amee ñu ne ko yaa ngi ko amee ci sa doom di doon jàng alquran kon seen xale yi ngeen indi ci daara ji jàng alquran du ngeen ko rëcc parce que dem aljanna ñu tegal la 16 takkal la ay takkaay foo ko jëlee jëfoo ko de waaye yaa ngi ko amee ci sa doom di nekkoon ca daara yi Malick Mbaye doon jàng alquran nga koy fayal weer wu dee yi woowa moom la yàlla fayee di tey ci aljanna kon beneen bi ci rek mooy xale yi nga xam ne dañuy jàng alquran wax nañ ne xale buy jàng alquran day fay meru yàlla kon seen doom yi ngeen dugal ñuy jàng alquran lu am solo la te xale bi wax na ko lu gis ba nga xam ne kenn ker du am dul keru yàlla waxuma la yomal xiyaam de ker ga rek mais dee rek ni mu méttee sukuraat dee ni mu méttee waxuma laa gis ko ndax ki yor dee dafa amul yërmaande muy malakul mawt xoolal Oustaz Malick malakul mawt dafa gane yonent yàlla Idrissa def fa ñetti fan yonent yàlla Idrissa ne ko waaw malakul mawt ndax ñetti fan ñu ci def yaa ngi rey wala reyoo mu ne ko bis bu set ma rey yàlla junni joxe yonent yàlla Idrissa moom bu yéemu waaw malakul mawt xanaa yow moo yërmaande mu ne ko déedéet mu ne ko mosoo yërëm kenn
déedéet mu ne ko mosoo di rey kenn nit mu ne ko déedéet malakul mawt ne ko am na daal kenn ku ma mas di rey rek xaw ci am ak yërmande tuuti rek yonent yàlla Idris ne ko kookaay kan mu ne ko am benn jigéen boo xam ne mu nga bàyyi ay xale yu ndaw ci kër xale yaa nga ci mu dem ci àll ba di taxani pour lu mu toggale xale yu nekk te ma nga ëmb ba toll ci war a am doom nee na muy dox ba egg ci xorondoom ñi dëkk ci àll bi xam nañ bi muy toll ci xorondoom gi tànk yi damm mu sukk ci xorondoom gi am doom bi mu amee doom bu doom ji daanoo ci xorondoom gi laa rocc boobu yaay doom ji daanoo ci xorondoom gi te man ci àll ba mu ne bi ma demee daal xale boobu xaw naa am moom ñeewante tuuti yonent yàlla Idris ne ko kañ nga mës a tiit mu ne ko benn bis daana jëli naa benn ruuxu doomu aadama bi ma koy jëli benn buur la dëkk bi li fi ne ciy garde corps biir këram néegam boo demee fa muy toog la ko wër ma romb leen ñoom ñëpp rocc ruuxu buur bi waaye bi ma demee ba tiim kër gi nag di xoolaat garde corps yi xaw naa am tiitaange tuuti yonent yàlla Idris ne ko yàlla xamal na ma ne ma liir ba nga doon jël ruuxam xaw caa am yërmande ci xorondoom nga moom la yàlla sàmm ba mu nekk buur ngay jëliwaat ruuxam xaw ci am tiitaan kon li ma bëgg a wax mooy waxuma la yowmal xiyaam mais sukuraat ak li mu méttee kon yowmal xiyaam bu fekkee yàlla daf lay tiimale ker bis ba nga xam ne benn ker amu fa kon loolu am na solo kon gën leen a góorgóorluwaat ci jàppale daara ji waaye gën a góorgóorluwaat ci seen doom yi ci alquran ndax wax nañ ne li gënal yàlla ñetti xool a ko gënal ci kaw suuf ñu ne ñetti xool yooyu mooy ban ngay xool kaaba ajurul aswad jàkkaarloo bi nga jàkkaarloo moom di ko xool bokk na ci li gënal yàlla ci li nit di xool ci kaw suuf ñu ne ak ban wàjjur wu jàkkaarloo doom bi jàkkaarloo wàjjuram di ko xool xoolu ñeewante ñu ne bu ko ñetteel mu ne nga ubbi téere yàlla bi di ko xool moo tax man ñi buñ la daan jàngal alquran dañ lay wax tekki baaraam bi làmmiñ bi di ko wax bët bi di ko wax loxo bi ciy tege day am tiyaaba gémmiñ bi koy wax am tiyaaba bët bi koy xool am tiyaaba lii tax sa doom ëllëg bu yomal xiyaamee nga am teraanga yoo xam ne dañ naan la wóoroo ko julliwoo ko saraxewoo ko waaye sa doom ja nga joxoon Malick Mbaye mu ubbi kaamilu alquran wala mu bindal ko ci alluwe ji xale bi teg loxoom ci bind bi gémmiñ gi di ko wax bët bi di ko xool yi woowu dépassé na xale bi ba fekk si la yow wàjjur yi kon loolu lu am solo la seen baam ñaax dañuy bañ a guddal li ci jub yàlla la guddal mo suñu matali la di nuyu ñu yor liggéey bi yëpp di ndokkeel xale yi xaj Malick di la ndokkeel ci bis bi ak mbokk yi inna arsalna nuuhan ila qawmihi ana anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara falam
sadaqallahu al-azim taril ñu xadiisu You've left all over.